mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi fii ci aéroport international Orly ci Paris ngir di tertu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mahamadoul Mourtada mu bàyyi ko dëkk bi ñuy wax Malaga ca Espagne jëwriñ Serigne Modou Fall Kébé ànd ak bokki taalibe yëpp ñu ñëw tertu si ko fii ci aéroport bu Orly war a am ngan bu mu fiy def tey ci àjjuma ji ak samedi ji kon sëñ Mamor Mbacké accident mu ngi noonu di nuyoo ak mbokki taalibe yi bàyyi ko Malaga mbokki taalibe yëpp a ngi nii muy góor ak jigéen ñoom ñëpp ànd nañu ñëw li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara sëriñ baa ngi noonu di saafonte ak ñoom ndeysaan sëñ Alsane Mbaye di ku yàgg ci réew mi jamono Cheikh Ahmadoul Mourtada semaine culturelle ci Ahmadou Bamba 1962 ak Cheikh Abdoulaye Gueye ci Paris kon sëriñ baa ngi noonu génn na mbokk taalibe yi ñu ngi saafu ante ak moom gis ngeen leen mbokki soxna itam ñoom ñëpp ñëw nañu ngir tertu si sëriñ bi kon sëriñ bi agsi irham jami al wara ya hadiyan sëriñ baa ngi noonu kon chauffeur ambassadeur bi moo jël si sëriñ bi kon sëriñ baa ngi noonu mbokki taalibe yi kenn ku nekk ngi filmé ngir wane teg si sëriñ bi xanaa ñuy fàttali rek ni incha allah ajuma sëñ bi dana war a daloo jàkka ji nga xamante ni bii moo nekk Marseille googu nga xamante ni gouverneur Mouté mi yóbbu woon sëriñ bi Gabon foofu la juddoo ca Marseille li nga xamante ni bii fayee na ko sëriñ bi muy kër sëñ Touba goog am nañ ko foofee te dala woon ko ci 2017 tey jii nag dañ caa yokk juma sëriñ bi war koo ubbi loolu di nam loo xamante ni sëriñ Touba amaat na ko ci kaw tubaab yi ndax doomi Marseille jooju nga xamante ni mooy gouverneur bi ko yóbbu woon Gabon mi ngi judd woon ci juróom-ñaari fan ci weeru octobre 1857 waaye wallahi la mu bëggoon day moom amul waaye Serigne Touba day sëtam bi nga xamante ni moo ubbi woon kër Sëñ Touba ga ajjuma incha allah moo war a jiite foofee jullit ajjuma ga gis ngeen bokki taalibe yëpp a ngi topp xibaar aéroport baa ngi noonu waaw kon gis ngeen ko incha rabbi ajjuma sëriñ bi dana ubbi jumaay Marseille li ma waxoon rek nii gouverneur bi nga xamante ni bii moo doon Louis Guillaume Moutet mi ni woon day yóbbu sëriñ bi Gabon ba ñu fàtte li muy woote moom day dëkk boobee bu woote woon mbootu tey kër Serigne Touba nga fa incha rabbi ajjuma danañu julli juma ji nga xamante ni bii def nañ ko foofee ci kër Serigne ba maanaam yëngu bu ñu yëngu ci Europe am na solo waaye nag mbokki taalibe yi nekk France seenub yëngu dafa am lu muy wone ndax jafe-jafe yi sëriñ bi amoon ñi bëggoon a fay taalu sëriñ bi yëpp dale ko ci le gouverneur général
lieutenant Chaudié li nga xamante ni bi ñu jëlee ab dogal ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin 1895 pour créer Afrique occidentale française moom la ñu defoon gouverneur général jël Mouté mi ma leen doon wax nga xam ne doomi Marseille la moom la ñu def gouverneur Sénégal mu doon assuré intérimu gouverneur général loolu moo tax mu woola woon sëriñ bi le 5 septembre 1895 ca bureau ba ca Ndar waaye jëm ji ngeen jàkkaar lool julli googee maam bu ju tedd ya Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul julli woon ca bureau ba ca Ndar moom bi moo koy julli tey doomi Marseille jooju nga xamante ni moo ne woon day fay taalum sëriñ bi fa mu wati mbootu moom Cheikh Mamor Mbacké mooy ubbi na mu ubbee woon kër sëriñ Touba ga mooy ubbi tey juma joojee ci àjjuma ji waaye fi nga xamante ni le ministre des colonies fi la nekkoon ci Paris le président fi la nekkoon ci Paris tàmbalee ko ci Sadi Carnot mi nga xamante ni en 1887 bi sëñ bi sañcee Darou Salaam bi ca déwén sa moom moo faloon le gouverneur Clément Thomas mi ñëwoon Touba bi ko sëñ bi sañcee ba ca déwén sa ni ko dañoo bëgg nga tasaare taalibe yi sëñ bi gàntal waaye fii ci Paris itam ki nga xamante ni bii moo wuutu le président Sadi Carnot di Félix Faure moom it fii la nekkoon mën nañu wax ni kon pexe yi tubaab yi doon fexe yëpp décision yi fii ci Paris la doon jóge waaye tey surtout Serigne Touba ki toog jataayu góor yàlla Cheikh Mamadou Mourtada jëm ji nga xamante ni moo dekkal la maamam bëggoon te mooy jëf ji nga xamante ni Serigne Mamor jëf na ko ci am njàngale jëm ji nga xamante ni bii moo créé université Cheikh Ahmadou Bamba te président de la République bi fa nekkoon ni ko sëñ bi mënoo ko du dox waaye wallahi dox na ndax ren baccalauréat daaw waa Azhar ñi defoon ñëpp téeméer bu nekk juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoo ci amoon maanaam 79%. waaye ren téeméer bu nekk juróom-ñett fukk ya ak ñaar muy 82% am nañu barki démboo la doon sargal les meilleurs élèves ndax élèves bi nga xamante ni bii Sénégal moo ca jiitu ci concours général ñu di ko wax sëñ Afia Mbacké ci école sëñ Mamor yi la génne kon jëmma ngi nii joo xamante ni liñ koy ñaanal mooy sunu borom may ko fan mu gudd wu ànd ak wér gi yaram ndax moom day Mbacké mooy liggéey te laajul kenn du ni université Cheikh Ahmadou Bamba maa ca def sama dërëm wala fii ci Europe ñu yor fi ay carte barkeelu wala yu ñu demee ngir université bi kon jëmma ngi noonu ju jëfi état na nga xamante ni bii boobu la waajuram wa ak maamam ji tedd ja Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba mi ni woon day jihaad te lan mooy jihaadam lan mooy ay armam inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa mooy gëm yàlla ak xam-xam jëmb ji nga xamante ni moo symbolisé xam-xam ci Sénégal ba ñëpp dungu ko moom dañuy jàkkaarloo nii muy Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada kon daal Mbacké li ñu lay ñaanal ci darajay sa maam ji tedd ja Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba mooy sunu mborom may la fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram ba li nga bëgg a liggéeyal ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba nga liggéey ko ci sa sago loolu daal Mbacké moom la ñu lay ñaanal ndax yow day Mbacké ab sak nga tey day bu ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba dellu si woon doo soppi sa jataay ndax li ngay def ci alal ci njàng day su fekkoonte ni intérêt personnel a tax kon naga ni milliardaires yi gën a suuf ci Sénégal dañ la cay limaale waaye moom day Mbacké lu mu liggéey ci xam-xam la koy jëme barki démb la teg xeeru centre de santé boobu daf ko wut ngir étudiants yi nga xamante ni bii ñoo fay jàngee
ñuy saytu seen wér-gu-yaram ndax fa la yem déedéet université Cheikh Ahmadou Bamba dafa am ay étudiants yoo xamante ni bii dëkkuñu Touba mu ni yërëm na leen ba tax mu wut fa barab boo xamante ni mooy li ñuy wax cantine ci tubaab ñu di leen fa toggal ñuy xewlu te duñu joxe dara kon kooku mooy Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mahamadoul Mourtada surtout Serigne Touba ba ak Serigne Dame Abdourahmane Lo moom ngeen jàkkaarlool nii kon képp koo xamante ni xam-xam ñor na la waxuma murit waaye tarixa ba man di bokk war nga delloo njukkal Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mahamadoul Mourtada kon Serigne bi egsi na bokki taalibe yi ñëw nañu ngir teerul si ko kon dañu leen di jox daje suba incha rabbi lu fi xewee rek ba ajjuma ca Marseille dana mel ni teewoon ngeen ko ñu di leen sant di leen gërëm mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéeyaa ko nu borom Daaru Muxti Mbaye Guèye Syll fii ci Paris